RFM matin 6h daanaka tegal na juróomi minute jaa ngeen jëf mbokk yi yow ak jàmm yendoog jàmm RFM matin gàttalu xabaar yi ci wolof ak Mouhamed Ndiaye salaamaaleykum Mouhamed. waaleykum salaam El Hadj Babacar Fall maa ngi lay nuyu maa ngi nuyu waa Sénégal di rafetlu seen ànd ak rajo Futur Média. jukkib xabaaru suba si dañu koy door rek lakk ga am ca marché central ba ca Louga ñaar fukki cantine ak juróom-ñeenti taabal nee nañu sawara wa yóbbu na leen loolee mi ngi am démb ginnaaw bi nag ay waxtu nit ñi xool nu ñu fay lakk ga ca la ca pompier wàll si ñoom it ñoom ñoo fexe sax ba lakk ga jurul yeneen i lorange ubbi nañ ci enquête ngir xam ana lan moo sooke googile lakk. leneen ci wàllu xabaar mu di offre bu yees bu ñu ne Sonatel Orange da koo def njiital ARTP àdduna jëme ci di xamle ne am na app bopp appal na ko opérateur bii di Sonatel kon ngir ñu opérateur bii di Orange ngir kon tarification bu yees boobee ñu dellu ca gannaaw moom Abdoulaye yamu ci ne it mi ngi dànkaafu bépp opérateur boo xam ne xelam nekk na ci jamono ji indi yeneen tarification ñu déglu ay kàddu yu leeral moom ki nga xamante ne ji moo jiite ARTP Abdoulaye ci jokkoom ak Jomaron. askan wi ak réewum Sénégal leen fi nekkal même bu dee aussi bàyyi nañ xel ci liggéey yi opérateurs yi def opérateurs yi itam ñoom buñ fi nekkee c'est parce que réewum Sénégal moo leen dénk li nga xam ne moom moo ko waroon def moo leen ko dénk mu ne leen mën ngeen ci liggéey waaye teg na tam aussi ay conditions ci la ñuy liggéeyee mooy seen cahier de charge donc ARTP donc dafa war a nekk diggante parti yëpp farul fenn dafay atte farul fenn bi offre yooyu génnee woo naa directeur général njiitu Orange woo naa aussi association des consommateurs ñi nga xam ne ñoom ñooy jëfandikoo téléphone bi kenn ku ci ne wax na li tax nga jóg ci loolu woo naa directeur Orange Sonatel woo naa leen pour seen offre yi ñu dàq ko ba ci kanam ba ci jamono ji ñu toll nii offre yi méngoo guñu ak jamono ji en tout cas nañu may ñu àtte ci loolu lañ nekk wax naa leen fii ak fan yu néew nañu arrêté offre yi. muy Sonatel Orange wala yeneen opérateurs yi nga xamante ne ñooy yëngu ci mbirum téléphone wala internet est-ce que loi bi may na leen ñu def offre yu mel noonu. opérateur bu ne war na mën a sànni say offre boo defee say offre nag ARTP itam réewum Sénégal itam mën na seet ndegam offre yooyu méngoo na ak ngëneelu askan wi mën na àtte tam offre yooyu pour seet ndegam da koy bàyyi mu continuer wala tam da koy arrêté Free itam ou bien Expresso keneen ku fi tegoon offre mu am ay plainte même àtte bi la ñuy def. lu aju ci projet de loi bi nga xamante ne ji moo ñeel lii di statut artistes yi ak professionnel de la culture dañuy yëngu ci wàllu aada ak cosaan démb càmbar nañu ko ca ndajam conseil des ministres ba daal di koy adopté leneen lu ñu adopté ca ndajam conseil des ministres moo di texte législatif ak réglementaire bi nga xam ne dafa soxal lii di nees di joxe suuf su bokk ci domaine national bi te féete ci communauté rurale nu ñu koy joxe nit ak nu ñu koy jëlee ci nit moo di décret décret numéro 1288 ñu defoon ko ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru octobre 1972 loolee kon andi nañ ci ay jooyandi démb la ñu ko doon càmbar ca ndajem conseil des ministres. jukkib xabaaru suba si waxtaane wàllu biti réew ak médiateur bu CEDEAO bi nga xam ne moom la ñu sant mu sol aw dalam dox tànki jàmm ca moomi li réew mu di Goodluck Jonathan moom kon ma nga fa woon waaye xam la ne daal ndaje mi mu amoon démb ak kilifa diine gii di Buya Aydara am na ca njoxtu lu rafet ndax yéene mooy fexe ba lu aju ci fitna ja foofe ñu daal di koy lijjanti fàttali nañ jiitu réewu Nigeria ba woon di Goodluck Jonathan moo ko délégation démb ci waxtu yu bari kilifa diine ga foofe kon jot mu di shérif bi jot na kon waxtaan ak ñoom giseek ñoom bokk na it ci ndaje ma lu aju ci wàllu politique ak it jafe-jafe yi nga xam ne jur na ko ci réew Mali waxtaan nañu ko fa jeexale wàllu tàggat yaram ak Ligue des champions ña nga ca quart de finale ya démb Paris Saint-Germain qualifié na ci demi-finale yi ndax dafa dóor Atalanta Bergamo ñaari bal ci benn tey ji Leipzig dina football ak Atlético Madrid bu 7h ci ngoon jotee ci la ñuy football boobu le max Sëñ Fall. jërëjëf Mouhamed Ndiaye. L'histoire et la géographie racontent